daayira Mafatihul Jinaan miy liggéeyal sëriñ bi ci laaj ko la mi nga xam ne moom la ñuy indi ci barabu Sëriñ Tuubaa bi te bañ ko tàmbalee ba léegi ëpp na fukki at. mbokki taalibe Serigne Touba yi dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni Serigne Modou Mamoun Bousso nit ñi dénk jumaa yu Touba ak li ko wër dénk ko barabu Serigne Touba bi mu ànd ko ak Serigne Cheikh Bousso mu yor caabi yi kàddu yu tedd yi nga xamante ni jotal na ko jëmale ko ci daayira Mafatihul Jinaan yi yor parfum yu jëm ci barabu Serigne Touba bi ak njaboot Serigne Touba yi ba naawel rawatina ba Poroxaan ngir saa su nekk rek muy am gëtt goo xam ni gu méngoo ko barab bi la. ndimbalu Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatu am di tarixati muridin ak ay magam yi ko jiitu woon ndax diirub liggéey bi fukki at ak ñeent ci parfum yu jëm ci barabu Serigne Touba bu tedd bile ak njaboot gi ñu déglu Serigne Modou Thiam ànd ko ak Serigne Babacar Sène mu nekk Dakar ak mboolem jëwriñ yi Serigne Fodé Sène ak ñuy topp ci ginnaawam ñëpp ñu daal di jotal seen kàddu yi jëm ci liggéey bile ak taxawaayu Serigne Modou Mamoun mi xamante ni moom moo jiite liggéey bi. mbooloo mi ngeen gis nag mooy fédération Mafatihul Jinaan di ab kuréel boo xam ne si dañuy dajale seeni addiya di ko def ay laj ko lañ di ko indi ci barabu Serigne Touba di mbooloo moo xam ne 2014 lan sos woon ñu boole woon ñu ak sëñ Modou Mamoun mi xam ne moo yor kilifteefu barabu Serigne Touba gi yëpp. sa mbooloo mi di sa liggéey bi xam ne si sa cër la bu la sëñ Touba cërale ndax li tax sa cër la mooy barab bi ñim jaar ci seeni loxo bari nan waaye ñun ñu juddoo Touba de yaakaar nan ni ci sa ay gi nga ko yoree ca yàlla na yàgg ci la mbooloo de dajaloo di daayira di jënd ay millions wala millions lu teg ci laj ko lañ di ko indi ci barabu Sëñ Touba loolu ci yow mii la amee indi ko sëñ Sidi Muxtaar ni leen yóbbu leen ko ci sëñ Modou Mamoun loolu yaakaar naa ne ci yow mii la amee kon loolu nag sëb cër la boo xam ne Sëñ Touba la ko jox. mbooleem dëkk yi ak réew yi fu ci ni waa fédération Mafatihul Jinaan am nañ fa ku leen fay taxawal. baali abdil muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati loolee la kuréelu Mafatihul Jinaan di woote jëm ci parfum yi jëm ci barabu Serigne Touba bi tedd bile ak njaboot Serigne Touba ba naawel waaye ba Poroxaan di ci woo mbooleem mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi fu ñu mën a nekk gis ngeen nataal yu tedd yi nga xamante ni jëwrin yi ñoo ŋànk liggéey bi ci biir réew mi ak bitim réew képp ko xamante ni bëgg na ci ay leeral baa mu bëgg a bokk ci liggéey bi baa mu bëgg ci tabal adiyam mën na ko jaar ci numéro yi ci Orange Money ak Wave waaye mën naa woote ci numéro bi la it ngir mën ci am ay leeral yu fasanti ko ñu daal di déglu Serigne moom Mamoun Bousso mi xam ni moom la Serigne Mountakha jiital ci liggéey bi jëm ci barabu Serigne Touba bi mu daal di jota ay kàddu yu jëm ci mbooloo mi seen taxawaay seen pëseef ak seen ngëm li ñuy def ak liggéey boo xam te ni Serigne Touba nangu na ko teg ko seen loxo ñu fas yéene ko ànd ak murid yëpp. nee na yéen mbooloo mi nag nee na li ngeen wax ni na ngeen ko ñaan na ko ñaan nee na bu ko Serigne Touba déggee nee na dana ko defee ni ngeen ko bëggee te nee na yàlla na ko def ci barkeem nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp nag nee na fu ci waay nekk rek fu fi waay nekk rek ci mbooloo mi ci biir réew mi ak bitim réew mi nee na mi ngi lay siyaare di la ndokkeel bu baax nee nag di la soññ nag waaye ci liggéeyub Serigne Touba bii nee na liggéey la boo xam ne si day liggéey bu kawe la. kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi liggéey baa ngoog ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni Serigne Touba nangu na ko te am nañ ci yaakaar ñu fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yëpp fas yéene ko ànd ak mbokki jullit yi fas yéene ko ànd ak bépp mi def buy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah liggéey baa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp insha allahu taala di leen jox dig ndaje ñeenteeli fan ginnaaw màggal gi ñu daal di ànd jébale liggéey bi nga xam ni moom moo jëm ci biir jumaa ji waaye jëm ci barabu Serigne bu tedd bi ngir parfum yi nga xamante ni saa su nekk moom moo koy wétali ak alxuraan ak xasaayid ku ne xam na ni ba mu fi jógee ak léegi yàgg na waaye moom rek moo fi am mbooloo mu jóg di dajale ay millions di ko jënd ay laj ko lañ ak i gétti ñu ko koy indil fii ci barabam bi mu dëkkaaleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy def ci alxuraan di ko def ci addis yi ak ci tagg yi mu tagg yonente bi di ko ca sotti kon loolu pay la gu ko fay te fu mas a nekk nag yu baale na fa laj ko lañ bi muy dem ci géej gi bi mu duggee ci bato bi wax na ni benn bitéelu misk la yoroon da koo daal di fot di ko sotti ci alxuraan yi ak téere yi mu yor tubaab bi wax ni ko dindi ko mu jël ko sànni ko ci fenêtre gaal gi
fi bato bi njëkk a kose fukki nit ak ñaar ñoo ko fekk ci biir kenn ku ci nekk yow biréeru misk jal ko ci nuyoo ko jox ko ci kanamam moo waxal boppam moom Serigne Touba ni gi pay gën a teel sun borom nag bu la fayee da ko dul bàyyi waxtu wu ni da koy dolli ca boo fi jógee da koy gën a sotti kon loolu moo waral lii ba yeneeni daayira sax di jóg di leen ci fekk si ndax daayira boo xam ne 2014 la sosu daayira yi njëkk ci di dajale Laj Koloñ di ko indi ci barabu Serigne Touba bii la bokk kon nag ñu ngi ci tàllal loxom mbooleem jullit ni di ci tàllal loxom mbooleem taalibe yi di ci tàllal loxom mbooleem waa dëkk bi ak murit yi fu murit nekk na nga fexe ba bokk ci jëwriñ jàng ci tàllal ñëpp nanu fexe bay di dajale fii ay Laj Koloñ di ko def ci conteneur di ko yóbbu rawdatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko fa yóbbul addiya ndax Sëñ Tuubaa kat loolu la wax. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.